sama doom di ma ñaanal aw ma kenn ku ma ñaanal su ma dee. mais lii ni ngay wax. xaar non defal naa rek non déglu leen bu baax li may wax dama bëgg sama doom bu ma génnee àdduna mu may ñaanal parce que lu ma munti def ci kaw suuf loolu yàlla mun na ma ko teggil man loolu laa bëgg même nit ki bu ma defoon dara Mia yoonu kenn nekk ci parce que toog naa ak moom mu toog ñu baalonte ak jóg avancé dem donc su ma gisee ay nit yu siy wax te moom gisuma ko ba léegi ma wax leen benn affaire nag elle m'a jamais accusé publiquement mais je sais ce qui se passe derrière ay nit yu ñuy wax loo man xam naa ko yéen a ngi dégg képp ku taxaw ne dama ko dóor dama def lii da ngay fen man maa ko wax et je pèse bien mes mots te képp ku ma indil dara xam nga yéen a ngi wax naan mu wax dafa garaaw gis nañu ay photo kanamam bi toj kanamam bi def lii c'est pas vrai y a pas une vidéo amul benn photo boo leen may génnal buy wane ne dama ko dóor ba kanam bi toj amul ça n'existe pas. am na benn photo boo xam ne tuñ bi dafa boo ko génnee boo ma génnee les photo Mia kanamam toj billaahi ma bàyyi ma xàcc ma doon yéefar ak sama bakkenu doom. yéen ñi wax nii yëpp ku ma ci génn ni ngay waxee nii man damaa xaw a tiital de parce que ni ngay wax da nga mel ni ku bëgg a tàggoo ku bëgg a tul ci biir dara non rox su xoolal xam naa li ngay def nii man ndongo daara laa ki fi toog ndongo daara la xam na bu baax li man xam naa naka la ñuy dévier wax xam naa naka la nit di waxee pour téye dara donc man seetlu ma loolu jéem ma pour convaincre nit yi soxlawu ma loolu noonu soxlawu ma xaalis soxlawu ma succès soxlawu ma dara dama bëgg ñaan benn affaire li tax ma ñaan Mia dinaa ko ñaanal une dernière fois dama bëggoon mu yéeg ñu waxtaan man ak moom ñëpp dégluñu Sénégalais tout le monde. waa léegi waa xaar ba pare baal ma rek. lan moo tax tekki xam nga lu tax mënuma si continuer xam nga lu tax mënuma si continuer parce que sama doom mi ngi màgg te bu ñu arrêté wul dafay continuer dafa am lu man dama nekk source de buzz boo xamante ne dafa déclencher benn business. donc boo leen bu ñu businessee si papa yi jàmbur ba affaire bi toll fenn fi nit ki mun na continuer nag def li mu bëgg a def amul benn problème. mais quand ñuy continuer sama doom dafa commencé xame yàlla mun na def ëllëg si biir bu ma toogee tey bu ma génnoon àdduna Mia xëy na bu ñëwoon tey ci sama kër du mun yegg si koñ bi de koñ bi laa la wax de waxuma la kër gi koñ ba du fa dugg mais sama doom dina ñëw xam naa ne dina am lu ko metti parce que papaay doomam gaañu na tey bu yàlla na yéex bu fi jógee woon moom sama doom dina am lu ko metti loolu parce que yaayam gaañu na non déglu ma li may wax man dëgg laa wax li may wax dama ko teg fu leer parce que lii da ngay mel ni ku bëgg a xaru man non xaruwuma déglu ma li ngeen wax nii waxu kii la da nga bëgg a dévier affaire rek mais déglu ma laay dama triste fi mu toll non tristo li ngay def nii man xam naa ko déglu ma rek li may wax loolu mooy dama jàll ci fond bi nag mu sës Mia ak ay mbokkam Aïssata dañ ma ko mayoon sëy nañu tas nañu loolu noonu yëpp li fa am gars yi mun nañ def lépp lu leen neex baal naa leen avancé nañu amuñ problème mais nag dafa am foo xamante ne dama